asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe Ahmadou Diongue Baye Diagal fas yéene indi leen fi gën xasiida ñàkk gu tar dund bi seer ana fo as gor war a jaar jox leen ma nopp yi sun gaal réew mi la bëgg a joor ku réer ci géej te xamul xibla amaana du teer dund bu seer bi nu gaar tax sunu xol yi di guur lu cay xalaati sëriñ Seck ñay doxal sunu nguur gor su mënul te xamul sax yoonu njub wu mu jaar ba mën a raw mi ngi jooy ak wàllu woy ana góor aw tii sa tax Baye Diagal jël ba kuraan ya mu foor ngir Sénégal di ko soññuy jajj ak di ko waar néew doole yaa ngi dëkkay jooy dund bii dafa seer te fay lu yaas ndox courant yombul ci koy fayu weer wopp di jëndi garab am kodd xew di la gaar ba diine aada cosaan ak baaxi mam du la aar nga dëkke daw ba teloo naan baa nga lekk ba suur doo sonn nopp lu foo tolluy xalaat ak a jéer soxna ya wër la di jàmbat ba sa xol ba di fuur njaboot ga wër la di jooy xiif raf la ngay dëkke gaar fasal sa jom takk saw fit dellu wéeru ca buur boo leen liggéey tëj ca njub tey sant muñ bañ a xaar fii ko fa toll bu ragalul yàlla sii fa ko dóor jëfandikoo doole xam-xam xel ne doo bañ a ruur ko toll fii sa ngor ak ngëm jeex amoo ku la yiir boo moytuwul da nga def njombe ba dee si la weer lii lépp ak ñàkk a koy jur dund bii dafa seer te gaynde xiif dana tax muy fàdd lekk ba suur sa doole day gën a néew say soxla yokku ca biir te mbokk ak dëkkandoo koo lépp mu bañ ne du wóor tumranke gi ku ca tolluy bañ bakkan di la fiir foo jublu saytaane ba neex kar la fay gasi yeer tiis ak naqar mujj fees sab xol nga mel ni ku réer te digg manding di riisoog gaynde yàgg bukki njuur dund bi seer na ku néew doole mënoo amu ñaar te sàmmuloo diine ak ngor noon yi jàggi la ruur ñàkk gi xañ na nu ngor ak diine xañ nu walóor te léegi aada ak cosaan ak baaxi maam du nu aar ñàkk gi daa war a tax nun ñëpp maase ci buur fonk liggéey bàyyi pook roy ay tubaab ak naar gudd fan ak wërsëg ak wér lay dagaanati buur di ñaan texeeg fileeg fan jëm barke Seydi Muxtaar ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru octobre 2022 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongue Baye Diagal ba leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati